Assalamu alaikum. Yen askane duñu sétan. Ci sunu télé biñuy wax sunu kaddu TV. Sunu kaddu TV nak indi len émission biñuy wax sunu keur. Sunu keur top len ñu ci sunu kaddu TV. Seubla le keub na nga ci biir. Da ci biir moy li ci biir keur yi. Sak samedi lay am. Bu ko kenn wuté à partir 11h sunu kaddu TV. Seen guiss guiss sunu yitté.